kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci faratay julli. faratay julli fukk ak juróom la ci li faqiif bii di aw fii wax ñooy yii ba ca njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy kàbbarub armal, ñetteel ba mooy taxaw ngir kàbbar ko, ñeenteel ba mooy jàng faatiya, juróomeel ba mooy taxaw ngir jàng ko, juróom-benneel ba mooy rukon, juróom-ñaareel ba mooy siggi ca rukon ba, juróom-ñetteel ba mooy sujjóot, juróom-ñeenteel ba mooy siggi ca sujjóot ba, fukkeel ba mooy yéene roy imaam boo ko amee ci njalbeenu julli, fukk ak benneel ba mooy toftale gi, fukk ak ñaareel ba mooy dal gi, fukk ak ñetteel ba mooy yamoo gi, fukk ak ñeenteel ba mooy sëlmal bi, fukk ak juróomeel ba mooy jataayub sëlmal bi, maanaam toog gi ngay toog sëlmal, tàmbalee ci alifuk al ba ci miim kum muy asalaamaaleykum. kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci sunnay julli. julli moom ay sunnaam fukk la ak juróom-ñett. ba ca njëkk mooy liqaam, ñaareel ba mooy saar wi ngay jàng ginnaaw faatiya, moom sunna suñu feddali la. ñetteel ba mooy taxaw gi ngay taxaw di ko jàng moom saar woowee. ñeenteel ba mooy biral fi mu ware. juróomeel ba mooy yelu fi mu ware. juróom-benneel ba mooy kàbbar bu dul bu njëkk bi. juróom-ñaareel ba mooy taaya ju njëkk ji. juróom-ñetteel ba mooy taaya ju mujj ji. juróom-ñeenteel ba mooy julli gi ngay julli ci yonent bi ca taaya bu mujj ba. fukkeel ba mooy jataayub taaya ju njëkk ja. fukk ak benneel ba mooy jataayub taaya ju mujj ja. fukk ak ñaareel ba mooy li dolliku ci dal gi ngay dal. fukk ak ñetteel ba mooy li dolliku ci sëlmal bi. fukk ak ñeenteel ba mooy biral sëlmalub farata ba. fukk ak juróomeel ba mooy delloo sëlmal imaam. fukk ak juróom-benneel ba mooy delloo ko ki nekk ci sa wet. fukk ak juróom-ñaareel ba mooy xerewlu maamun bi imaamam di biral, maanaam bu imaam di jàng ca kaw nga déglu ba mu tari ba noppi, booy tari nga soog a tari. fukk ak juróom-ñetteel ba mooy am saatir mooy li ngay teg sa kanam booy julli. bu fekkee ni nag kii julli moom dong la mooy wut saatir, waaye ki nga xam ni kii dafa am imaam, saatir bu imaam doy na ko saatir. kon ñu dugg ci xaaj bi wax ci faratay njàpp.